Lamine Samba kër Baye Ndiaye da nga fa xam wala. xaw ma këram xamul sama kër. ah Baye Ndiaye kii li mu wax noonu la xam nga këram wala xamoo këram. man xam naa këram moom xam na suma kër. yow loolu nan la mu nee nekk xanaa moom déggoo li mu wax yow naka nga def ba xam këram. man xam naa këram unité 3 bi muy jaay xar dan naa ko fekk. yéen xam nga lan la yéen wax leen ma lu leer de kii naan xam naa kii naan xooma yow Lamine da ngeen a mës a fajalante ay soxla yéen ñaar. xaw ma soxlaam xamul sama soxla. waaw man tey maa maalu ci affaire yi kii di wax lii kii di wax lii bàyyi waxal lii mu leer boobu. bu fekkee nag dañuy wax di dëgg rek te dëgg moo ñu fi ni tey. waaw dañ teg lépp ci taabal ñu waxante ko. comme ñaaw na ba pare kay nañ wax lépp benn yoon mu ñaaw benn yoon Lamine da nga mës a wax kii sa soxla wala mosoo ko wax. musuma koo wax soxla musumaa wax soxla. bàyyi aca nee na mosoo leen séq ay affaire soxla. ay wàllu xaalis yi ñu séq nag moom moo koy wax mais man du ma ko wax. Lamine yee yow kaay wax lii mu leer da ngeen a mës a séq ay soxla wala. lu passé 200000 mës ta dox suñu diggante. waaye léegi doo wax loolu mu leer 200000 kay xaalis la. gis nga toog bi mu toog ak Ibrahima Faye Beuz mii. waaw intérêt la. lan mi ngi ñaaw de bàyyi Lamine mii baa doo ko ajaat ci kaw. c'est vrai noonu lay def. su lamb amaatee da nga koy ajaat ci kaw. lamb bi di ñëwaat même chose lay defaat. non affaire yi mi ngi ñaaw nag de Lamine yow yàgg Baye Ndiaye mi ku tooñ. damaa tooñ Baye Ndiaye tooñ ma. Lamine xam nga lan la man du ma la laaj nga naan xam naa këram xamul sama kër xaw ma këram yow ngeen bëgg a niroole lépp mënta nekk ah yow sa histoire ak Sa Ndiogou sax nan la demee. man toog naa nit taxaw Walfadjri wàcc ne ana Sa Ndiogou ñu ne Sa Ndiogou ngi nii mu ne sama doom daa feebaroon feebar bu garaaw wol leen ma Sa Ndiogou ñëw di la jox xaalis nga bañ mu jooy ci buntu bi foofu ne dama la koy maa la ko jox ñaanoo ko mayewuloo ko yow jour boobu xaalis bi ñun nga ko séddale man maa ngi nii di ko fàttaliku nii. d'accord Lamine nettali nga fi histoire boo xam ne man histoire boobu kañ laa ko. damay fen nit ñëw yëkkati xaalis. damay fen non du li nga wax nii kat man dama xamul kañ la. kon damay fen